Serigne Alhassan Salam bindekon jari man Moussa Touré mi ci mboro man na wax ni xamna ci mom lu bari waaw xamna ci mom lu bari lo xamni li lepp lu bax di ay melokan yo xamni yi melokan yu jafé la te jafentou waaw defna bu tege ni xana di am kon du pour nga bañe top ci lafa Seigne Alhassan Salam mangi ko jëk gisé ci dëkk bu ñu wax Diini Biram Ndaw Diini Biram Ndaw la ko jëk gisé fekk na yit daana dégg aw tour waaye nak bobu xawmako bobu mangi am ñaar fukki at ak ñett di la am ma nekk fa di apprenti chauffeur mu ñew ci dëkk bi laccé ku ñuy wax Ali Ndiaye Fay bu mu oxé laccé ko ñu ñu ko ak ko yeengi fi mun mom la soxla ñu daal di koy yobbu ci kër ga foko nuyu ak mom bu nopi mun ko gënël ma fi lama tok ñu ko gënël ab sété ga ko ni mu daf fay tok daal di ko ni yow yaay doomi ba jël ndoy mun ko ba jël ndoy demay sama yaay mun ko anako ñu wax Moussa Gueye mun ko mi ngi fi mun ko walmako mu dem wo Moussa Gueye mu ñew ñu bokk tok ni mi ñu yeen ñaar ñi si ñay dafa faat bakkan wara dem sawar te baxam lol baga ci lol te kumpa mako yobbe lol dal ko ni yeen ñaar ñi seen yaay yoyu dafa aman da nga aman absurd ga yow mi ci keur seen yaay am lu mu reer le wax la yow mi ni la sa surga bi fi xeye dem bambilo mom day mo sak sama cien nga bobu dañuy dox ko yoon wo xam nga bobu bari wu lolu ñu daldi and ñom ñaar yu ñoom Moussa Gueye ak gor gor gi ñu daldi dem wuti surga ba dem ba dab ko japp ko ko beuti ko ni bu ñewé ñu dal ko yéw ñu ko nañ dem tuddi ba suwa jam seen yaay fekk ko fa ne ko sama ciak ba xam nga ni do ko lekké non dal koy dur fi ci loss bi dur bobé seen Alhassan Salam ngi len moy sababu patos ci seen yaay ku bax la seen yaay ku yiwul seen yaay warul dem sawar kon yeen ñi na ngeen ko sakkal sax wax leen li nga xamne moy liñ ko wara defal leen ko defal su ngeen ko defale sun borom dina ko jëgël ndax lolé mu def jublu ci wanday koka waye lolou na ci la jëla dégg sama bo ha ñepp ngi tok nit ñi bari na mu dal ni ana gor gi ñi da dem way gor gi mu ñew ko gor gi mu ko labé man ko ana mor jow gi mu ko mu ngi fi mu ne wolé mako ana ngañ gi ñu dem wo ngañ gi mu ñew ana magé gi ñu ko mu ne wolé mako ñu wako mu ñew ñom ñepp ñu bok to muy leen yeen bok ben bay yow mi yaag magé mi yeen bok day ak bay yow mor jow mi ak Moussa Gueye mi yéne bokk ben bay waye bokku len tay dal len seen bay Moussa Ndiaye gey lu tuddu Moussa Ndiaye gey da tuddu Moussa Ndiaye gey ku bax la won
jambaré lool baye bamu démé amna kër baye kër ga nak duggu ci sadjana ma nga taxaw rek ngir atté fu buma atté won ci atté bobé téggu wul ci yoon waye kum fam la ni ngeen ko sakal sarax wax li lañ ko wara defal ni lañ seen ko defalé sun borom yaa dina ko dimbali ci koku dal ni ana ku ñi wax ya ko jox ñu ko mi mëni woléen mo ya ko na mom ki mu lu may wara doye ba mu akxé mu tok mëni ko ya ko jox mëni ko labay mëni ko yodé ku bax la ku yiw nga ku farlu nga ci sa diina waye amna nawtu la top te bëng ko lol te koku du doon sa soxna te su ngeen xeexé dara dom ju gor yi dina ci juddou su ci juddou bo reene nga dem safara lolou doyna war da nga defé ni bayina ana diw koku duma tuddu turam duma ko tuddu man ni ko mi fi mu wolen mako ñoko mu ñew on kal mo xamanteni ni nimbaré wërseuk ku bari wërseuk la ñu salam ni ko jakk xol ni ko yow de yalla dula mané gal ngay top ñi nga xamanteni ni yalla leen ëpp doole di gër seen soxna yi di def ak ñom lu dul non so faato te bayiwo li ngeen di tuup so faato sa kanam gi dinañ ko def jaan la xat ko ci baat bi mu di la mat yengali ni ko demal dal di ni ana diw ko ngi duma tuddu turam nak kilifa la koko ñew mu ne ko yow mi de yow ko bax nga dag ci lool waye fat na ñaari bakkan te yow ko nak waye dem nga waye da nga wara wax ni yow ya len ray ba ñing ci fitnal ñu bañ len ci fitnal ya len fiir guddi ci sa auto ci yoonu ci yoonu te ngey ci wiraak ba ci nga len fiir ñu war mobile nga fiir le xale yoyu de lu tax taxawoon ya ko def bañ ci fitnal kenn te yow tayoko ba ndar la ci fekk ëlëg yow ma xaar da tayoko waye nga ni ciel neub ya ko def koku am nga sax de nga sax buri nit ñangi tok señ bi ni trim bari lu mu dal tok bu yag de ma koy sen de ma ngi tok rek nit ñi ku ñew jox ko dara xaliss so baye sa loxo mu baye xaliss ak borof suuf muy la faral nangu ken doko xaliss ken jël ak seen xaliss da jël ko xam nga ni xaliss bu mu jël baax to bayak mu ni wo len ma kele ku ñu laal mu ni dedet ku ñu laal mu ni dedet bañu laal ma mu ni wa koku la wax man bobu gëna la 23 ans la am maral di ñew mu ni ma kay ma ñew ñu seug ni nima demal wutal ma juroom benni témèr ak juroom fukki dërëm dama wutal limam fekk na denc na deet astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim juroomi témèr lama wax ak juroom fukki dërëm fekk na denc na man juroom benni témèr fi balax te fa dama nday juroomi dërëm la ko don dajale xam nga kon yeex na ko am ma ra dem ci soxna suma ko jox man ko jox ma juroom benni témèr yi ma la fi denc ko koko sama yaay la sama yaay ci ñang mëna mo musa loy doy xaaliss bi man ko at dama ci am xol mën na yow de xam na xawma la ci jaxal am ak jël juroom benni témèr jox mako ma la di ñew jël juroom témèr ak juroom fukki mo waxon ma ñew suku ndank fi wetam ni ko ni mu jël loxom talal ma tek ko ci mu dal ko jël def ko ci posu dara ma xol bi sét guuy munima nga topoto jang te watu jigen ni beug nañ la lol jitu la ñom dara nak waye top nañ la te beug nañ la lol na nga len watu man ko soobe yalla inshallah bi taala
muy ma diga ci muccu sax diga ci muccu sax bayna na nga leen watu rek señ ni ni loxoy bana dal mu ñaan ci firi ma la djok ni mom de xalisu musa tu rek kep la fi jël way ñi na ñepp ku fi andi la jox ko rek delo na la wa musa yow sa xalisu lutax goor gi jël sa xalisu bi te ñi na mu la jël man la xoma ko mom la dem ko mom kene la jëf ci sa bay bo moy gis bu jëk bi bi ci top pikine la pikine amna kum fa don fetti ay goor ko li mu def ci rew mi deng nga soxna soxu dafa wolu mu ñew ak seneen soxna suma andal la min ko yow mi de ko bax nga yow mi tam ko bax nga na seen borom ko yi gërem nañu len lool way na yow mi su borom ko dala xam gërem na la nak lool way amna loy def lo xamne mom fam ko muniko lumay def muniko watul sa mbuss mi muniko sama mbuss muniko xamoo sa mbuss mi soxna ci mandal niko mani sa kumba si la la wax muniko wala muniko watu koku moy ñaari lo gis amna fa ben xale bu daw bu ramni wutti ko muni anako mom sa warawi anako mom sawara wi acci fawal fawal lin sa bay def na fap lo def na fi mbir de han ni len watandiko len sen tere borom yi te gorgolu ci ndigalami watu len sen tere borom yi te gorgolu ci ndigalami watu len sen tere borom yi sax ci ndigalami dal ni bismillah ñu dal taaru mu ñant bi ñaaral bang biko ñettel nak bo fekk na man mag la bo wax deug yalla bo amna na bo fan wéri at ak ñent yaakaar na loolu net de bo la yott sama set place ba ma gis ko mu taxaw na le ci ginaaw talib ñu wutal ko dara mu tok ci man wa ci diin do ala yalla salat ni mo momo kay man ha ni la man ah ma dal di wax tank wi dal def ci xiyara ju ko am lama ko jox mo dal jël def ci poste man ko serigne bi fo beug dem ni mo dama beug dem nga xam goor mo li la fi don set mu yob mo nga xam te wax nañu dafa dem mboro ma diko ne pour mu ñew bu ñew yob ma man ko serigne bi man la yob man ma nga mayu man ko xam nga nga xam man ko dina ko waye limay yor ci essence man man ko du jeex mu ko tudde ma nga xam man ma kon bismillah ayo da ma dem am sumo xaga ma dal jog ci bir ma dal depart ma dem ba ci yoon mun ma ndax xam nga diw man ko dina ko xom man no bima toge ni mo taxawon ne der mbaxana mu xongu tesal sabodo tergal bu amay reddu mané quoi muni dem safara dé képpété mu dem sawor ma ngi don bax ci bir xolam bi bax ci bañ gum ma bañ dé dong mo té mu dem sawor té kenn mënu ko ci dem sawor xam nga diw mané ko xamna diw ko kilifa la mu tam ñeko tuddu aw turam waye ma nga dëkk Tayba Ndjay man ko xamna ko mënu suspect dina dem sawara yalla da ko jox ay bejjen muy mbeuk yi nga xamanteni amuy bejjen nima la ko meuna misal nak bu amuy bejjen di mbeuk nak yi nga xamanteni amuy ay bejjen mën ma xam nga ko bax man ko xamna ko baxa ba señ bi mënu buy de dem sawara yalla ni ciel nak ay do xatu ma dal di dog yo nga xam bi dem ba ci dekk ba fa nga xamni keur gamu dem ñu yok ñom bu nak ni leen leg damay dem fele ci armée suñu mamul jaxata be so ko del ci ma dal di sal auto yobu ba ci armée ma taxaw ni ma dal dug ci bir man bamu dem mo ak Allah jaxata suñu mamul jaxata.